c'est bon. Alienzik. Big up. Hi. Yo, Rex T, what up? It's R-E-X-T, Rex, we rep the zone. Rex T, tell Alienzik, bon, tayé ñong fi tell pour showcase ou purpose. Pour tell ci ko di xamni gaan bu tell hip hop la ko xamni dañ ko wara jappalé parce que il a sorti une mixtape bo xamni jonna ko deglu mais y a rien à dire. Lyriciste là, il a son propre style té li lañ soxla ci game bi. Comprendre gaay di jël ay initiative di tek lu nice, pas di tek n'importe quoi mais di tek lu nice. Mo waral tay suñu déplacement fi pour support ko, xamal ko ni il a sa place dans le hip hop que da ko wara fight amna ci cërëm parce que mi ngi def lu nice li lañ soxla. Popesa nak ñu nak mom yag na du tay motax lepp lu mu organize dañ ci sawar tew parce que xamnañ lu nice nañ ci fekk diko encourager di wax gaay japp ci ginaaw parce que ben nit la c'est pas évident lu mu def ni yombul comprendre nga amna gaay bari yu fi né gëné album wala du genre ils ont pas su réussir à faire ça mais mom def nako tout en reliant talent ak qualité li gaay soxla instance hip hop pour mu dox di ngi ko fekk ci album bi di wax gaay ab nañ ko dem jëndi lu nice la mo waral suñu téway that's for sure.